Awa Awa naam kaay Awa lan nga teg la fi may kaa bu garaaw man daal maa ngi nekk fee di fomp sama fomp di nettoyer sama nettoyer yaa ngi dégg mu taxaw ci buntu néegam bi fixé ma rek jàkkaaroog man ba ci yàgg mu daal di ma ne gis nga yow mii bala maa mën a am lu ma neex dëgg ma lekk sa tànk ca ndeyjoor boobu may jooy loolu pareegu ma mun na ma sa lex yi duuf yi bis moo ko jàppee ba bàyyi ko di nga xam ne lépp dëgg la. dangay fen Awa man ma ne dangay fen lii nga wax ci Nafi Mbaye Nafi Mbaye waxu ko moo ko wax kay. dangay fen waa yow waxu ko vampire kii moo leen bàyyi Nafi Mbaye xaw ma dañ la yónni xaw ma dañ la yóbbante boo leen bëgg tas sama kër gi duma ko nangu vampire bu mag nga. yaay bu mag bi yow fenkat bu mag bi gis nga ay saaga bu si naree ama damay bàyyi. doo ma saaga de. ma ne bu may waxee dangay wàcc sa loxo dama lay wax rek. fii ñun ñoo lay fay ñoo lay ñaata te dama bëgg nga dem wax ak ka wax ak yow indi la ci kër gi nga wax ak moom saagay na dakk rek. duma ko waxaat ñaari yoon di wax waxi ay vampire ay lekk tànk. vampire la. waa tata yaa ci loo ne waaye yow man ma foog ni jàngi nga man tey jànguma jàngiwoo tey déedéet ah bon tey jànguma moo tax sa vu que ni dama gis ni ñaari fan yëpp yaay togg moo tax tey ma ne xaama togg ma ànd ak jànk bi dem marché jànk ban comme awa ah awa la tudd d'accord ñi nga wax nii da neexul ah ma ndax nag dalul sama xel awa la tudd xaw ma man jàpp ma sax turam xam nga la moo tax dalul sama xel kii gëw ma ni liggéey moo ko fi indi kii on dirait que ni dafa am lu muy wut ci kër gi tata nga baal ma de mais man mi am naa constat boobu def naa ko ci moom mais malgré que sama yaay mënuma ko wax dara te en plus xale laa damay bañ ma wax ko mu indi yeneen problème mais man mën ngeen wax ak man loolu te problème bu mën a doon dama koy gérer kii dama jàpp ne dafa am lu mu root si ci kër gi bugguma ngeen transparent ak moom dara fàttali leen fépp bu mu dugg sa waañ bul ne ko kaay dëbbal ma roof bul ne ko kaay waasal ma waxuma laa ne di àndandoo moom yoonu marché ñaari fan la fi def bu mu xaw ma pourquoi nga bëgg a teg di collaborer wu ak moom pour quelle raison fan lay tegu ci intellectuel bu toll ni yow doo utiliser sa moyen nit doo tëb rek bi yaa ne sa mbëx ci moom dugg gis nga loo dugg ak rambax da nga ciy génn ak réccu mais vu que ni dama gis ni Kumba nekku fi ma ne kuñ koy jël nañ ko moom mooy jànq ci kër gi ma ne xëy na de mun maa jàppale déggoo li ma wax kii liggéey indiwu ko te ba jusqu'à preuve du contraire di nga nekk sama tata waxoon na ma ko ki dafa am lu mu wut si ci kër gi sama njort du ma nax li mun naa ma ànd ak ma marché bi yaa xanaa doo dégg kii wax ak moom ci ëtt bi sax mayu ma leen lool muy yow muy Mia bu leen sekk ak moom dara ça va romb ko dem mën na nekk waaw mën na nekk d'accord léegi boo bee sama kamatu coiffeur kii bi lal bi nga génne fa 10 000 lépp am na nga jënd jën bu baax dégg nga te moom dinaa togg ceeb bu neex ah waaw nag mun naa sa loxo nag sama caat mi waaw
yow moom sa ceeb lan la danga may jaay rek. tey de dellu nga ngéwél tey moom suñu mbokk nga yii neex na kaay nag ma wax la gis nga olof Njaay nee na xaw ma goro bu gërëmul ku gërëm seytaane nga waaye wii sama yaay mii bu waxul ceeb bi neex na boo ko waxee seytaane nga gan day maandu. toggalu ma leen ko nag de sama yaay ji laa ko toggal ba pulo jéeri borom nag ak meewi ma ne ko ci balaa ko toggal añ leen maa ngi añ bu baax maa ngi añ maa ngi añ mu ngi añ xoolal tey suba garab yi laa ko tegal ci néeg ba naanu ko de xam naa ceeb bi la doon waaj dafa jeex xoolal neer ba yaa tax ma dem xam nga jën yi fu ma ko jëndee kumba mu ndaw kii marché ba fu mu tudde te tillee laa teeri jee ndax sama kii bi bii rek la bëgg nag neer ba moom bii lay lekk jën bu mag fajar gi xam nga nu ma koy def danaa ma nee tuuti ma dem indi meew mu sedd jox ko day tëj biir bi sax du gaaw a ndékki dégg ko jëndal meew mu sedd mi moom rek la bëgg de amul sama yaay bëgg de. kal la ko wax macha allah yaa ngi maa ngi añ mu ngi añ nekkal ba suur de. maa ngi añ incha allah ñaanal ma nag sama yaay ji yow yaa ngi imaginer ma dund rek ba am fi ay sët nag neer ba gën a màggat nag ndeysaan ma koy weerata day weer am sax incha loolu dina gara xool li ma koy tegal yëpp lekk ko xoola xaama dindi carotte bi sawarul woon ci carotte yow tamit nag wax dëgg neex fa yàlla boobu ba léegi ñu ngi wër-wërloo man dox naa dox ba sama tànk yaa ngi met sori nañ kër ga kay wax ma li may doyee lan la li ma lay wax kay dina li ma lay doyee kay dinaa la ko wax mooy bis ni ki tey dili yi nga may tegloo ca kër ga laa bëgg a raxasu ba set wecc waa bii j'espère que nag ataaya bi dina mel ni ceeb bi yow de xam nga ni comme ceeb bi laa réussir waxuma laa caayin bi li yëpp dama ko téye ci sama loxo bi xam naa ne yaa ngi jéegu billaahi yaaw yow de kumba mu ndaw xam nga ni nag yow nag lu ma jéegu rek jànku nga ko yaa ngi mel ne tàngal fi mu ne nii waaw nu may def du ma xaw a def jongoma ak yooyu ndax ma gaaw am jëkkër yow kay dangaa jongoma bu yàgg nag di yow it waaye man waxuma loolu kumba ana na fi mbay sama mag jee ngi fi rek di baax ak a gën tiris waaye nag mere na la ah yow kat danga koo bàyyi ay waay ñu takk la kenn gisatu la may def ak sëy mi boo toggul yaa ngi bale boo balewul yaa ngi raxas man pourtant temps yi sax nekkuma kër ga dangaa jóge foofu non non maa ngi sama kër yaay damay dellu loolu moo tax ma indi la fi yow wér nga yow ma jël la di la fay sama xaalis pour yow ngay espionner di ma indi nga naan bàyyi nga lu tax nga bàyyi lu xew xam nga lan moo tax ma bàyyi est-ce que Nafi Mbaye ak wujjam ñoom ñaar dañoo juboo trop ci biir kër gi du man maa jógee ci biir àll ba ñëw di yàq seen diggante damaa bëgg bis ndiki tey ma mel ak ñoom comme buroog soow nekk ci biir kër gi nag di continuer di fi liggéey dangay zosé kon yow xam nga ne Nafi Mbaye su ma ko toppee jëkkër sax duma ko am da lay fiire moom daal bébé buy doog a juddu la ma foo amul génn amul dara amul dem fenn ma ne xolal xaaral ma làqatu dem ndànk sama kër yaay nàmp xaw a amaati toq liberté xaw waaw yaa ma gën a waaw loolu da ciy baax aw ma fulla am nga fulla waaye nag ku mu ndaw ñun dañoo ëllëwle rek mais ay xale lañ de ay xale yu ndaw lañ juddoo buñ sax yow ngay wax ma ne non kan yow lu maa la mag man amaguma jëkkër bismillah yow waay loolooy kaa bi tey yow ku la yàqloo yow indil information lañ la wax joxe kan moo la yàqloo yow pour yow boo bàyyee da ngay toog ci kër gi di liggéey ndax nga sa bopp man maay liggéey ci biir kër ga pire teg ci nag di la xeex boo deful attention waxoo dëgg pour xeex ma man yow doo bandi da ngay bandi waa bi baax lu tax xeeliloo sa goro bi moom dangaa mën a yàq débat yow xanaa xam nga ni ataaya yow yënga ni léegi almet fukki dërëm lay jar dinaa jënd sama wargo gu seer jënd sama suukar seer lépp seer ma rey ci sama bopp di ci xeelil ay duulkat yow xanaa xamul ni néeg bi duulkat international la géem bi géemu bandi la de am na dugg waaye amul reculer boo bàyyee sa morom laay jël teg ko dama jëli ci sama morom yow ànd ak yow sax erreur la
yow xamoo sax ci ki nga dugg. dinaa la woon lu bandi dunduloon ci ki nga dugg xamoo ko sax yow. yow man ak yow ci kër ga. du yomb barki de moo Njaay ngay lox sama kanam fii yow de bés boo ma waree dinaa la def loo xamante ni di nga xam ne bandi woyooyu baayam. yow man lijjantiwuma la. yaa ngi fowee sa xel bi. ma wax la loo yëgut man duul gi sax mun a duul gi man garaaw ndax man maa ko dàq duul yooyu déranger ma waaye bëgg góor gi mu bëgg góor yëg nga ko. mère bi day takk si ceen mag bu toll ni moom mu waroon na lal sujaa dem lal kursam ko romb mu ñaanal la si ceen bu toll ni sama bos bii lay takk bu ma nee nii mu nee nii loolu rafet na ci mag bu toll ni moom. te yow nag beneen bi Kumba xanaa yëgoo li xew Kumba balaa ngaa xam ni mère bi moo bëgg góor Aysatu Ba mii xaw ma nuñ koy wax xaw ma sa turam man mère ba rek laa koy wax. ñu ne déetati ca menuisier ba la dem daaj lu ban boo xam ne 15 xale lay def fukki xale ak juróom-ñaar yu góor mooy 15 mu teg leen ci buntu kër gi dem jënd leen saaku soble déggal suukar saaku warga dugal ko ci ron lalam bi di ci tëwëri booy di leen iri Fallou Caama nga ca say baani naar xam nga ko moo nga ca ñoom usu bébé ñoom seexu naar xale yu góori koñ bi yëpp la dajale xale yu ndaw yi di leen làmbatu yow léeg-léeg sax da leen di burwet sax léegi burwet xam nga ko lu ne lay def xale yi buru wet na leen yow xoolal li ci man te man néeg bi xam tax mu jaaxal ma du génn ak ku yolom moom ay maçon liggéeykat yu dëgër yooyu noonu te du génn ak maçon yi di jëf ay journée 2500 de ñii di tabax immeuble yi di teg weñ yi piri kër ñoom moo njaay xam nga moo njaay doos ma ca sàng fee bii ba est-ce que doo arrêté est-ce que yow doo arrêté du kat la du ma ko xeex sama ataaya bi ratatati nga noonu moo njaay lay génnal moo njaay lu moo njaay liggéey mu jël ko naan bis bu ko meer Sall ñaanalee du baax suma bii baa sa goro ngay waxal de sa yaayu jëkkër yow war ngaa rusa toog fii même boo xamalee meer bi sax di ko wax yow ilimaan rek jiwu la loolu baax na bëgg na la yërëm na la teral na la maa ko raw waaye nag meer bi danga koo jàppewul comme sa yaay rek boo ko jàppee woon comme sa yaay li nga fiy def waaye yow ma laaj la kon yow boolu añ bi yi nga fi doon def yëpp daal gëmoo ci dara kon yow seetlu nga lool xoolal ma koy daggal ay carotte ay suppame naan ko yaay añal yaxu jën sax laa ko bëggoon tegal affaire bi fat ko te veeru nuye bam yooyu day duur gumba waalewul mu ngi gis normal buy seeti xale yu góor yi ñoom Fallou Caam ak ñoom say baay du ko takk kon xam nga mu ngi gis dox normal lay def guddi te yow nag Kumba respecté woo ma ndax Kumba yëpp maa tax nga naa ma kii bu meloon ni sa yaay man sama yaay bu meloon nii dama koy taal sama yaay nii xam nga lu muy def kurus la yor sujaa dem déggu sax olof kon xam nga kooku defut waxut demul dikkut bul jëlati sama yaay ni di ko tëkkaleeg genre mère yi dégg nga ma yaa ngi may dégg bu baax. man de bii baa danga maa bett ba pare bii baa boole nga ci bëri wax. bari wu ma wax de li ma fii gis laa lay wax. lenn nag dinaa la ko xamal gis nga man soo bëggee suñu ànd dem sëy yi danga koy teg ci suuf. Kumba man àndatuma ak yow di. maa ngi sëy baax na man nag dinaa la wax dëgg yi ma xam dëgg la nag xale laa waaye nag dëgg xale da koy for mag da koy for fii nga teg sa tànk. rythme bi baaxul teggi ko te man mii maa la koy wax gis nga sa ataaya bi nag bu yeboo na nga ko naan ndax bu dee man mii Kumba du duggaat sama gémmiñ gii ndax sa goro bi naanu naanul moo tax naanoo Kumba ndoo ko sati yow sama ataaya nga ne doo ko naan yow Kumba sama ataaya ay jamono daa nga ma wër fu ne di Kumba mbaa doo fi ñëwati naan a xellil ma xoolal naanul bul naan Kumba neexaluma la si waaye mënoon ngaa bañ a añ nag ndax moom añul ay yax laa ko doon tegal ak ki kamu fule mënoon ngaa bañ a lekk mu naan ay naanu du naan dama laa teral ba dagg gan goo xam ne kenn mënul dab baa neexam pare na waa man maa ngi dem waa yéen wala jàmm Kumba da ngay dem Kumba mu ndaw Kumba engagé na nee na daa mer noonu Kumba xoolal xam nga nag dangaa am fulla ba ñibbi noonu dafa xiin da ngay génn Kumba dangaa gàtt dans li nga sol mën na 1m50 fii ngay lab fii sa peur ñëw problème am te léegi dal yi day dalaate Kumba kaay ba mu sebet toogal Aya naam Aya s'il te plaît Ouzin na nga def. noo def Aya ça va alhamdulilah. alhamdulilah Aya na nga def mbaa yaa ngi si jàmm man sant bu baax. alhamdulilah
Aya sama ñëw tey bi nag neexuma. ba jàmm. Du jàmm te daanaka bu ma sañoon sax na fi du ko yëg ndax dama koy nëbbatu. Aya dama génn di dem defi samay course gis attroupement fii ndeke sa doom ji mooy traverse tali bi sans pour autant mu xool oto yi ba otonal ko fa fël. Aya kii lan mooy problème am bay traverse tali elle est tellement distraite lan mooy problème mu kii. fan nga demoon. ma demoon jàngi yaay. dama demoon jàngi yaay. fa nga deseg ma yaa. ci tali koñ bi fii muy ñibbisi. waaw fii laa dajeek moom. yow. yow Aya yow lii lan la. yow man nga bëgg toroxal man nga bëgg yàq sama àdduna jax sa àdduna yow boo xamoon ni ma la bañee gis sama boutique bi laa yemale yow maa la bañ. Aya yow arrête hein. yow ça suffit à la fin yow lan la. yow kii est-ce que yow yaa ko jur man je me demande même ndax kii yow yaa ko jur. maa ko jur sa yoon nekku ci su may dóor sama doom. sama yoon nag fukk la ci. c'est là nag où tu te trompes gis nga boo yaakaaree ne droit de l'enfant dafa amul ci réew mi ba dangay jàpp sa doom bii rek sous prétexte que yaa ko jur lu la neex da nga koy def loolu daf fiy jeex. Aya su ma la nee je vais te coller un procès pour maltraitance physique et morale sur cet enfant je vais le faire su ma la ko waxee rek da nga ma gëm. fais ce que tu veux fais ce que bon te semble je m'en fous de ça c'est ma fille. c'est ta fille. Ah oui. Et tu te crois nag permettre de tout lui faire ça di loolu jeex na Aya mais yow c'est trop waay yow jógal topp ma yow jógal. Maya jógal demul fenn sa tànk bi bu jógee fekk beneen ma rey sa ndey man maa ko jur moom juróo ko. ah bon. ah si. demal bàyyi ma toog. maa ngi dem mais maa ngi ñëwaat yow lii lu ñuy régler justice la.